ñàkk a xam ne lii ay la woo xam ne bés bu tàkkee mën naa taalaale sama kër taalaale sa kër. moo tax nga koy ñaan. loolu moom ku koy def ñàkk a xam su kenn souhaité non jamais au plus grand jamais man kii bi mu waxee keroog ba pare damaa tiit. mais il y a des gens qui le souhaitent. non mais de part et d'autre man waxuma ne kenn souhaité ko man. waaw li ko bëgg a jël jox ko opposition bi. kese waaw opposition bi looloo man waaw léegi xaaral. te am waa Pastef yu gën a saytaane opposition léegi Ahmed. dama ne am na ay saytaane yu nekk dans l'opposition. yoo xamante ni seen bëgg-bëgg bu gën a mag tey. mooy Diomaye am problème ak Ousmane Sonko. effacé ko dàq ko. loolu mooy seen loolu mooy seen tey. seen demande bi gën a mag. xam nga dama ne dans l'opposition léegi nag la question véritablement que j'aimerais poser à Ahmed mooy. moom il représente l'opposition wala il est dans l'opposition. Pourquoi cette question? non parce que tout simplement xam nga j'ai dit certains dans l'opposition. waaw moom mu ñëw taxaw. non mu dafa di analyser leen waxal non déedéet di leen waxal. Ahmed dafa analyser ah. non analyser wut. ah bon fa jël position. nan laa xam jëlee nga position non da nga jël position leeral ma ko. taxaw ni di indi ay tontu ci loolu. di indi ay tontu ci loolu. loolu kon est-ce que ça ne confirme pas li ma yàgg wax fii. Vous êtes de l'opposition hein? Ahmed a donné des exemples hein? Non attends non mais il a donné des exemples. dama laaj mais pour man xam nga quand je dis certains dans l'opposition ça c'est une réalité. indéniable. lu tax ma wax loolu. dégg nga fii ba tàyyi ay leaders politiques. yu ni Bassirou Diomaye Faye dafa war a dàq Ousmane Sonko. des leaders de l'opposition yoo xam ne guddi ak bëccëg ñu ngi koy théoriser. ma wax la ni ñoom de la ñuy ñaan. bu ñu xamoon ni sax conséquences yi mun na dem ba dal seen kaw jarut a ñaan. Ouzin damaa yàgg wax ni chacun est libre. bu neexee Ouzin ni man bëgguma Sonko kooku c'est son droit le plus absolu. waaye réew mi nañ ko bëgg. nañu bëgg réew mi. léegi beneen aspect bi moo di ni. xam nga aujourd'hui on est dans un bicéphalisme gouvernemental. mooy tey l'exécutif dafa am ñaari nit yu ko seq ku nekk di doxal. ma wax la nag ni yenn kàddu yi may dégg. piège la bu ñu bëgg a tendre le président de la République tugal ko ci beneen logique ak beneen dynamique. boo xamante ni dafay jur désaccord entre lui ak son premier ministre. ma wax la ni encore une fois. le président de la République. na fexe moytu tomber dans ce piège là. parce que ñi koy woo ci logique boobu ak dynamique boobu. di ko ne da nga baax da nga yaru da nga bëgg. gëmuñu ci dara. dara lañ ci gëmul bëgguñu ko sax. c'est juste pour atteindre Ousmane Sonko. tout simplement. léegi nag Pastef xam nga dafa am loo xam c'est dans un cadre purement politique. Pastef. dama ne la bu leen neexee. que ce soit les leaders les responsables de Pastef. seen leader parce que nag bul fàtte ni Pastef dafa am leader. et le leader il s'appelle Ousmane Sonko le maître du jeu. dafa taxaw am kaddu yu mu yëkkati. manifester wu ak am yu mu naqar. yu mu naqarlu. waaye yow da nga xam Guy Marius Sagna bi nga ne warul def loolu yow da nga xam degré d'information ci situation bi fan la toll. est-ce qu'il doit le dire publiquement. est-ce qu'il doit le dire publiquement. mais lu tax du ko wax publiquement. moo tax ma ne da nga xam degré d'information ci li boole Ousmane Sonko bu dee am nañ problème ñoom moom ak Diomaye da nga xam ban degré d'information la ci toll pour mën a joxe appréciation boobu. ak jugement boobu Ousmane Sonko wax na lépp la wax. ñi may attaqué su bëggoon ñi may def lii su bëggoon mu réglé wu. waaw xam nga yéen ñi nga xamante ay député ngeen bañ leen joxee lii war leen ko woon laal leneen ngeen waroon laal c'est-à-dire Ousmane Sonko wax na lépp. waaw xam nga lu tax dafa am ay dossiers yoo xamante ni wala soit am na ay nit yoo xam man mii personnellement. jàppoon naa ni ñooñu dana leen interpeller ci yoon. mën naa la par exemple. man jàppoon naa ni Abdoulaye Diouf Sarr dinañ ko interpeller. Abdoulaye Diouf Sarr waaw man njortoon naa loolu. parce que rapport Covid-19 bi le ministère de la santé et de l'action sociale. mais dama fa gis lu bare bari. yu bare partout le ministère a été cité. son degré d'engagement par rapport ak la xew ci gestion Covid-19 bi ci li ma ci gis lu bari ci kii bi matoon nañu convoqué ko. wala soit lan moo xew. ak yeneen ak yeneen. mënuñu bàyyi fii. ay dossiers yoo xamante ni c'est des dossiers de 50 millions 2 millions 3 millions di ci topp ay nit. alors que am na ñoo xamante ni tey lan leen waxal rek. jaroon nañu interpeller leen à coup de milliards. léegi Guy Marius Sagna bu jóg am lu mu wax. am lu mu wax nga jot ni président de la République moo tax muy wax bul ne ko nag waroo wax. parce que nee naa la xamoo degré d'information par rapport à cette situation là fan la toll.
fan la toll kon loolu bu ko kenn bañal kenn. d'accord. c'est son droit le plus absolu. Ouais. Maintenant nag le plus important pour moi. Le président de la République doit prendre toutes ses responsabilités. xam ni. Ouais. moom ak Ousmane Sonko waruñu nangu lu leen di xaajale ne serait-ce que pour l'intérêt exclusif du peuple sénégalais. jaajëf gars yi ginnaaw bi nga seetaanee vidéo pare abonné leen di liker di partage vidéo bi sama gars yi déglu ngeen li Ameth Ndoye wax déglu ngeen li Serigne wax Ameth Ndoye nag li mu wax nii bu amoon jàmm du am ci réew mu quoi mais heureusement bu du am sama gars yi dafa am loo xam ne comprendre ñu ko quoi dafa mel ni dañoo nekk ak Sonko chaque jour ñuy gis Sonko mais xamuñu Sonko mooy kan quoi sama gars yi comme li Dip waxoon rek Dip nee na saa yu ko neexee la yëngal gem bi mais loolu noonu moo dal Sonko quoi Sonko saa yu ko neexee la yëngal politique bi gars yi di tëbaka dal naan Sonko Diomaye dañoo am problème dugg na fii génn fii nga gis waa boor ba li di kontaan di bég naan Sonko Diomaye lay ñu xaajaloo dañu am problème ci suba rek gis nañ leen mais loolu yëpp garaawul quoi sama gars yi Sonko day politique xamee leen ko noonu Ousmane Sonko ci politique la nekk waa Pastef la doon waxal quoi Sonko dafa dem foofu noonu ngir def politique wax waa partem gën a dajale waa partem loolu noonu moo ko taxoon a jóg mais Sonko non Sonko du nit quoi billaay wallaay xam ngeen ne coowal Badara Gadiaga bi bu fekkoon ne Sonko def sorti boobu noonu ba léegi nii gaa ngi coow ci Badara Gadiaga ba léegi naan jubba Badara dañ ko jaay doole Badara dañ ko war a bàyyi Badara nii ak Badara nii mais Badara kañ nga ko gëj a dégg comprendre leen jeu bi de Badara Gadiaga kañ ngeen gëj a dégg wax ci ay waxu Badara Gadiaga sama gars yi xaw ma ñeneen ñi de bu yeboo nañ bañ a yeewu quoi ay dof la ñoo xam mais ñun patriote yi nañ yeewu nañ xam bu baax a baax ne jamono mënul dox bu Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye am problème Sonko dafa xam fu muy dóor bu baax a baax saa yu waxee saa yu jógee foofu lay dóor Sonko dafa xam politique to gars yi dama yaakaar ni gars yi dañuy nelaw ba léegi nii instant bii nii kon da ngeen a war a comprendre ne Sonko mooy opposant Bassirou Diomaye Faye bu fekkee ne daa am beneen opposant bu génn di jéem a am buzz quoi nit ñi di ko coow semaine boobu noonu Sonko day génn mel ni kuy opposé wu Bassirou Diomaye Faye est coow li ñëwaat quoi ba léegi nii ci parti bi Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ak waa Pastef amuñu benn problème ñoom ñoo far quoi loolu ngeen war a xam bu fekkee ne keneen daa bëgg a fël rek jël coow li Sonko day génne dal fi nga xam ne foofu la war a dal Sonko bu dalee ci kaw Bassirou Diomaye Faye rek instant bi ni coow li day jógaat quoi toujours biir Pastef sama gars yi xam leen bu baax a baax ne affaire mënul neex mënul metti mënul naqari ba Sonko Bassirou Diomaye Faye am problème loolu mënul ne yéen waa parti Pastef laay waxal quoi ñun waa parti Pastef boobu bu ñu opposé wu ci benn leaderu parti bi bu mu mos a am Mollah Morgun moom saytaane la yi yàgg ngeen ko dégg mooy yenn saa mu génn attaqué benn leader bu nekk fële bu nekk Pastef mais ñun buñ mos a nangu loolu quoi bu ñu mos a nangu di déglu nit koo xam ne saytaane la day jaxase muy attaqué benn leader ba ñuy naan loolu dëgg la wala du dëgg buñ sax ci xalaat ci loolu noonu buñ def suñu yite ci loolu noonu nañ xam ne parti bi benn chef la am muy Ousmane Sonko parti bi benn président la am muy Bassirou Diomaye Faye noonu dafa demee quoi nañ jàpp ne Bassirou Diomaye Faye président Pastef la boobu donte nag démissionné na président la léegi mais parti Pastef la bokk quoi nañ jàpp loolu quoi bu kenn jaxase patriote yi ak Bassirou Diomaye Faye wala jaxase patriote yi ak benn leader boo xam ne moom biir Pastef bu kenn di wax a wax buñ xaw ko gëm sax noonu la fa demee chaque jour ñoo ngi ci ginnaaw Ousmane Sonko moo ne ci kanamu Bassirou Diomaye Faye kenn du attaqué looy dégg fan yii nii lan ngay dégg ñu naan Bassirou Diomaye Faye ñu baax lañ te ñooñu noonu ñoo fi nekkoon di toroxal Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ak waa Pastef yëpp léegi ñoo noonu ñoo wëlbatiku naan Sonko moo bon Bassirou Diomaye Faye moo baax nañ leen jàppal loolu quoi Sonko loolu la bëgg quoi Sonko mooy défenseur u Bassirou Diomaye Faye nañ comprendre loolu noonu lu nit mënti wax Sonko nañ ko muñ xam ne bu mu saaga rek nañ ko muñ xam ne Sonko moom moo bëgg loolu quoi bu ko neexoon loolu du am Sonko nee na Bassirou Diomaye Faye bu ko neexoon lii du am quoi mais Sonko tamit yow bu la neexoon ñi nga xam ne ñoo lay attaqué duñu la attaqué noonu la fa demee
tey jii nii boo sori woon Bassirou Diomaye Faye tuuti rek gars yi bàyyi nañ la fàtte nañ la commencé nag di dal ci kaw Bassirou Diomaye Faye bi nga xam ne moom la ñuy nekk di tagg tey noonu la fa demee jeu bi xam nañ ko xam nañ ne ñiy wax yépp séparé leen lañ bëgg mais yàlla na bu mu am waaw te gëw ma ne man gëw ma ne loolu dina am abadan nag bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi jaajëf sama gars yi